asalaamaaleykum Sénégal asalaamaaleykum président Diomaye asalaamaaleykum premier ministre Ousmane Sonko jàppale leen ma maa ngi jógee depuis Casamance Madina Bokar Sy dafa am problème bu nekkee foofu. asalaamaaleykum kii ngeen gis nii sama papa la moo nekk chef de village bu Madina Bokar Sy maa ngi tudd Ibrahima Sy ci kàddoom laay wax ndax olofam yi leeruñu. tey nag dañoo jógee Casamance ñëw fii Dakar fii ndax daa am benn litige foncier bu rëy bu nekkee benn boobu social bu garaaw bu nekk suñu dëkk Madina Bokar Sy dafa am benn sëriñ bi nga xam ne Guinéen la waaye Gambie la jógee ñëw suñu dëkk bu fi ñëwee nag si jamono noonu sama maam moo nekkoon chef de village bu mu fi ñëwee mu ne moom tànk am dafa ñëw pour jàngale islam bugg na fu mu def daara di jàngale ay xale mais moom nekkul baykat nekkul samukat ci loolu mu dem ay diir ñu may ko fa kër ci biir dëkk bi mu nekk ak ñun démb mu yàgg mu def fa daara kër boobu léegi nag jamono dox ba benn jamono mu ne daal bëgg na espace bu gën a yaatu daal parce que yor na ay taalibe yu bëri te kër bu ñu ko may dafa xaw a tuuti foofu nag lañ ko may 4 hectares ci suñu àll bi bu ñu ko mayee 4 hectares yi nag mu nekk foofu ñun nag ñu ngi suñu dëkk mais sorante wuñu mais noonu à notre grande surprise ndekete ñu ngi nekk di jaasi suuf pour lijjante suuf boobu ay kayit jamono dox ba ren fi nga xam ne bokkul si 4 hectares yi ñu commencé gis mu fay def ay tabax. Guinée boobu nga xam ne moom lañ xàccoo suuf bi. nee na les 214 hectares moo ko moom. ñu war a jaar yëpp jaar nañ fa. jaar nañ ci mairie bi gis nañu maire mais amul benn kayit bu ñu fa gis ñu démarché sous-préfet aussi ñu ànd ak suñu waajur yi mais wonuñu benn kayit. ñu dem foofu mu tuddee ñu kayit bu ne nañ dem gouvernement moom du waxtaan ak ñun ñu dem ci maire mu ne moom xamul ci dara ñu laaj ko kayit mu ne am na kayit boobu bu mu ko génnee ki ko nette chef de serre Bounkiling moo ko nette man naa numéro am Lisboa mu tudd Lisboa Diack mu ngi café yi léegi ba oo ko mu ne ma wallaay mosuma fa nette bu dee ba takkal génne na ma ci loolu ma oo ko sous-préfet laaj ko kayit mu génne ñaari kayit bi nga xam ne baaxul dara demande la kayit bi sous-préfet sànni ko foofu ba mu soo ko foofu parce que dafa bëggoon moom dafa waxoon du dugg ci sous-préfet mu ne ko pour lan mu laaj ko kayit mu génne ñaari kayit ñaari yëpp demande la kayit bi sànni ko mu ne ko bii baaxul mu ne ko demal am nga kayit mu ne ma am naa foofu benn kayit ñu toog lu mot ñaar fukki fan ak ñeenti sous-préfet owal moom mu ne ma pour kii waa ji indi fi kayit ma ne ko kayit bi nu mu mel mu ne ma kayit bi président commune rural moo ko tampon ak sous-préfet ma ne ko kayit bi est-ce que borom dëkk mu ngi ci mu ne ma déedéet ma ne ko est-ce que tampon borom dëkk mu ngi ci mu ne ma déedéet ma ne ko lu tax nag doo indi fi kayit bi nga xam ne yëguñu ko te ngeen defar ko kayit boobu d'accorduñu ko léegi nag président ñu ngi jooy ci yow ak président Ousmane Sonko jàppale lañu problème bu rëy la mu gën a rëy rek mu gën a rëy jàppale lañu. nekkoon na benn dëkk bu ñuy wax Néma Kunku Gambie mu nekk si Gambie problème bi mu amee suñu papa yi def nañu délégation dem si dëkk boobu pour laaj waa dëkk bi naka la dafa nekkoon ñu fi àggee ci chef de village bi bu ñu ko nattalee histoire bi chef de village boppam dafa jooy ndax daf leen ne moom lii la fi nekkoon suñu àll bi yëpp jël na ko à l'époque bu mu doon ñëw suñu dëkk ndekete Yaya Jammeh moo ko dakkoon Gambie mu ñëw suñu dëkk. léegi man en tant que borom dëkk waa primature yi owa nañu ma ñu laaj ma affaire bi nu mu demee ma wax leen li ma ci xam ñu ne ma dañuy yónni foofu enquêteur dégg naa ñu ne dem na sous-préfet
dem naa maire waaye man yëguma leen gisuma leen lu tax yéen atte diggante ñaar ñuy kàccoo nga gis kenn ki rek gisoo kenn ki d'accord ma ko tey d'accord ma ko suba Ousmane Sonko jàppale nañu dara taxaw ci rapport bu ñu la yónni ñu pour problème boobu ñun yëpp man borom dëkk yëguma ko waa dëkk bi yëguñu ko te d'accord ñu ko sa ndaw ñi fi il fa ñëw man gisuma leen kenn déglu leen xamuñu ñu nekk si ñun sax léegi nag suuf bi suñu suuf la toog nañu ba ñu gis dokandeer bu ñëw bu ne bëgg na fu mu dugg fu mu dëkke léegi mu ngi jaxasoo même fu mu dëkke fu mu amee identité sax moom ñu gën a jaaxal moom gën a nu mu amee identité fu mu amee identité moom ñu gën a jaaxal mais dat léegi day wote kon monsieur le premier ministre Ousmane Sonko yow lañ waxal rapport bu nga mënta yónni nga xam ne rapport boobu ñu dégluñu ko ndax ñi nga yëbal ñëwoon na foofu ñëwoon nañ fa mais benn partie bi lañu enquêté mooy waa sëriñ bi mais ñi nga xam ne ñoo moom suuf bi du ñun du chef de village du ay rakam du ñun les jeunes dégluñu si kenn kon nag rapport boobu loolu concerne ñu kon Ousmane Sonko mo immi fo min gannaɗo immori do ari ha identité Sénégal o ara bon kumpaɗo wari ha heɓi identité saka o darto min o wiya o ƴefta leydi amen min dakora ɗum hannde min dakora ɗum bindi kala ko gaddanuɗa toon ko wiya ko o waɗi ko wiya ko enquête ɗama ko ɓaɗi minen min dakora sabu min nana hannde mi nana bindi sabu ɓe enquête amin de ko tan ɓe enquête ɓe garti minen min ganda ko woni hen